asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bi di leen ndokkeel di leen balu xaq di leen baal te ñaan sunu borom boo leen jéggal ñoo ngi jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di fi nekkal Cheikhul Khadim ñaanal ko yàlla mu yàggal ko fi lool ba mottali ay naalam te ñu fekk ko ànd ko ak moom noonu lañ koy ñaanali mboolem jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk. mbokk yi bis bu am solo la ci lislaam di sunna sunu maam Ibrahim alayhi salaam boo xam ni dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne yàlla moo ko xéewale xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko jëfandikoo at mu nekk. bis bi nag mbokk yi day màndargaal jaamu bi yàlla boo la sunu borom jox ko ndigal mu nangu ndigal loolu jëfe ko ca nam gën a mate ak ca nam gën a rafete ak ca nam gën a selle. bis bi day màndargaal jaamu sunu borom di yonentam bu ndigal lu jóge ca yàlla ñëw ci moom mu nangu ko nam gën a rafete jëfe ko nam gën a mate jëfe ko nam gën a selle. kon bis yu mel nii bu ñëwee war nañu jéem a jàngat lan mooy digle lu baax ak tere lu ñaaw, ndax ab jullit kat lépp lu mu gis mbaa mu fekke ko mbaa mu dégg ko ci lu ñaaw ñetti taxawaay yi rek la ci war a am. bi ci njëkk mooy bu amee kàttanu dindi ko ci loxoom ni na fi dakk bu mu amati mu def ko, te loolu kilifa yi ñoo ko man ak ñi jiite. boo amul kàttan googu mu am kàttanu reetet ko ci làmmeñam wax ni lii lu bon la bañ a ko war a saafara gis ko saafara ko. boo amul taxawaay boobu mu naqarlu ko ci xolam waaye du gis lu ñaaw mu romb ko rek dem te du am benn ci ñetti taxawaay yi ni da cee maandu. kon digle lu baax ak tere lu bon ci lañ bëggoon def tënk bu gàtt rek boo xam ne duñu ko guddal incha allah. sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran suratu ali imran aya 100 yàlla ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkari wa tuminuuna billah. yéen jullit ñi génn nañ leen ci biir nit ñi tànn leen ngeen gën ci mboolem xeet ya leen jiitoon yépp. li waral loolu yéen da ngeen di digle lu baax ak di tere lu ñaaw te it da ngeen a gëm yàlla. kon jullit lim gënee kudut ab jullit mooy mu fu mu romb lu ñaaw mbaa mu fekk ko mbaa mu dégg ko mu fexe ba am ci ñetti taxawaay yooyu ma waxoon léegi benn. sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran suratul araf aya 100 ni xudil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jaahilin. yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del jàpp ci di jéggale da ngay digle njekk bul faale ñi nga xam nag dañoo réer moom. kon ab jullit képp ku mën a xam lanteel ci àdduna mbaa muy jëflanteeg moom mbaa mu dëkkaaleeg moom na jëflanteeg moom ca njekk la nga xam ne moo ne ca moom, waaye nga di ko digal lépp loo xam ne lu rafet la loo jàpp ne amal na ko njariñ, di ko tere lépp loo xam ne lu ñaaw la loo gis ne ma ngi ciy soobu. ànd ak loolu lépp nag nga wan gannaaw ña nga xam nag ñoo ne ca wet ga di commentaire naan li yoonam nekku ci rek da ca war a maandoog nangam. sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ca suuratu tawba aaya 21 ni wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. nee na ñi gëm yàlla di ay góor ak ñi gëm yàlla di ay jigéen ñenn ñi ñoo méngoo mbiru ñenn ñi. xam ngeen ni góor moom la yàlla jiital ci kilifteefu kër. góor yi jiite kër gi di wax soxna yi fan lañ war a tàmbalee ak fan lañ war a yam, di joxe ndigal yi. di wax doom yi fan lañ war a tàmbalee ak fan lañ war a yam, di wax dëkkandoo ya, di wax dëkk ba, di wax réew ma yépp. bu ko defee góor googu responsabilité am la ca jiitu mooy muy digle lu baax ak di tere lu ñaaw. fu mu gis ci njabootam
ñu dugg ci loo xam ne safaan la mu tere leen ko ngir yàlla fu mu gis lu leen amal njariñ mu digal leen ko ngir yàlla nga xam ne loola mu cay def moom du ca diglu kenn day xam ne waru garam rek la muy digle lu baax ak tere lu ñaaw sunu borom tabaaraka wa taala mi wax ca suratul maida aya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ak juróom-ñett fukk ni lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa ibn maryam dalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu nee na ci jamono yonent yàlla isa ibn maryam ak yonent yàlla daawuda nee na ca banu israil am na xeet woo xam ne dañoo weddi woon yàlla lu ñu ne yàlla moo ko dogal ñu ni dogalu ko bu ñu ne yàlla am na ñu ne amut bu ñu ne yàllaay def ñun yàlla defut bu ñu ne yàllaay dindi ñun yàlla dindiwut wan gannaaw sunu borom subhanahu wa taala yàlla ne xeet woowu dañ leen a rëbbu te rëbbu ga muy tëkku ga ña ngi ko jaarale ci làmmiñu Seydina Daawuda alayhi salaam ak Seydina Isa ibn Maryam ñañu jamonenteel la waral loolu mooy dañu doon mooy yàlla nekk xeet wu jàdd yoon yàlla ni bokk na ci seen jikko yi ñoom daawuñ tere lu ñaaw daawuñ digle lu baax nga xam ne ña fa ne di def wàllu góor ak góor ñuy seetaan ni dañ cee maandu ña fa ne di jaay dorog ñu ne dañ cee maandu ña fa ne di wax lu du dëgg ne di luubal ñuy romb di dem ak dikk rek kenn ku nekk jàpp njàmburam ni da cee maandu foofu nag booy xool jamono àgg na fi ne da ngay dëkk ak nit xam ne kii xëyut cug jub gontoo wu ko fanaanoo wu ko nga di ko romb dem ak dikk ni doomu diw la mbaa mbokkum diw la kon dama maandu ci moom kon loolu ab jullit du am taxawaay yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis yu baree bari yuy firndeel nii digle lu baax ak tere lu bon ngëneel yu bari mi ngi ci bokk na hadis bi ñu jëlee ci abi darin al-Ghifari radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa wa amruka bil ma'ruf wa nahyuka anil munkari sadaqa nee na muuñ ci sa xar ci sa kanamu mbokk fi ci sa kanam mbokk loolu sarax la waaye digal sa mbokk lu baax ak tere ko lu ñaaw loolu sarax la sa mbokk bëgg a taxawal kër bëgg a takk soxna bëgg a tàmbali liggéey ak yu demee noonu yépp ci mi soxla woo nga di ko digal lu baax ca loola di ko tere lu ñaaw ca loola loolu day taxawaayu sarax loolu nag kenn ku ne ci jullit ñi war naa góorgóorlu ba am taxawaay boobu ci mbokkam te bañ koo sàggane bu ko kenn ku ne defee ci këram kër yi dana jag kenn ku ne def ko ci pencam penc yi jag kenn ku ne def ko ci gox bam dëkk ak koñ bam dëkk réew mi yépp incha allah day maase jag ci digle lu baax ak tere lu ñaaw jële nañ ca Durata bint Abi Lahabin radiyallahu anha mu ni benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ci minbar mu ni ko yaa rasulullah ayu naasi xayrun kan moo gën ci nit ñi yonent bi tontu ko ni ko sallallahu alayhi wa sallam xayru naasi aqra'uhum wa atqaahum wa amuruhum bil ma'rufi wa anhaahum anil munkar wa awsaluhum li rahim ki gën ci nit ñi mooy ki dàq jàng alquran te dàq koo setantal dàq koo jëfee ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp ak ragal yàlla tey wéetal yàlla te yàlla képp tax ki gën ci nit ñi mooy kiy digle lu baax ak di tere lu bon te yàlla képp tax ki gën ci nit ñi mooy kiy jokk ak bokkam te yàlla rek tax kon bokk na ci melokaan bi tax nga bokk ci ñi gën ci nit ñi mooy foo gis lu baax loo mën a digle ngir yàlla nga digle ko ngir yàlla waaye foo gis lu ñaaw nga tere ko ngir yàlla jamono bi nag damay faral di wax ni bokk na ci li tax yàqu-yàqu yi gën a siiw gën a tasaaroo mooy ñi war a digle ña ca ëpp bu leen fi def yëngu-yëngu àdduna yu yàq pas-pas wattandiku leen borom ñaar turi mottali ko ndàng waxtu nekk mi ngi digle di tere waaye ña ëpp ca ña war a tere ña war a digle wuñu ña ëpp ca ña war a tere lu ñaaw tere wuñu ko ndax kenn ku nekk ci ñetti taxawaay yooyu ba nga ca tolloo rek nga war a jëfee xam ngeen ni lii ñu doon soow fan yi di mbirum borom ñaari tur yi ci te yàgg na fi ci jigéen joo xam ni day am sañ-sañu taxaw ci mbedd di jaay boppam ci réew moo xam ne dañ ni téeméer boo jël daanaka juróom-ñeent fukki ya ak lu topp xëy na ay jullit lañu jigéen mën a taxaw ci mbedd moo xam bëccëg la moo xam guddi la yoru carte woo xam ne fu mu ko tàllal mën a jaay boppam ci loo xam ne lu araam la
bàyyi góor ak góor taxaw ni nañ daganal suñu diggante ñun te ña am na ñoo xam ne am nañ kàttanu ni bu mu fi am tey kooka loola mooy farata ci moom ka mën a yëkkati kàddoom ni bu mu fi am tey mu dàkk loola mooy farata ci moom ka amut kàttan yooyu yëpp nag naqarlu ko ci xolam toog ci ruqam mooy farata ci moom kon ña war a tere bu ñu maase woon tere la ñu war a tere ña war a digle maase digle la ñu war a digle te yàlla tax mboolem ñaawte fi mu fi dégg yëpp ci àddina bi dana jeex yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam inna naasa ida raawul munkara falam yuxayiruux aw shaka an yaumumullahu bi iqaabin minhu nee na aw nit saa boo xam ni dañoo maase ci gis lu ñaaw ñëpp ni patt jàpp seen njaambur ña war a tere tere wuñu ña war a digle digle wuñu ñoom ñëpp ñu maase jàpp seen njaambur jéemuñu benn effort ngir soppi ko nee na bu mbugal sunu borom subhanahu wa taala ñëwee day maasale ña ko doon def ak ña ko du def ñëpp la mbugalu yàlla maase dal ci ñoom xam ngeen ni corona bii benn borom xam-xam wala ku yeewu ci diine réerewul ni mbugalu sunu borom la nattu bi yàlla la bu mu wàcc ci xeet wi ndax yonent bi jàngaloon nañu bu yàgg ni aw xeet de duñu deñ mukk ci ñaawteef ba sori ca ba àgg ca fu ci seen maam àggutoon lu dul ni tawat ak jàngoro yoo xam daaw dal seeni maam dana leen dal xam ngeen ni ñaawteef yi ñuy dégg ci réew mi fan yii di dégg kàddu yu ñaaw yi nga xam ni ba ci théâtre yeeg ba ci waykat yeeg ba ci mbëri làmb yeeg ba ci jataay yu bari fu ñu waxee rek tudd tay saaga nangam ndayam xale yi di ko foye ci mbedd yi ñu di ko wax ci télévision yi di saaga di wax lu ñaaw nit ñi di def lu ñaaw yu nekk moo tax xeeti tawat yu mel nii feeg jàpp ñu ni sunu borom moo ñu ko teg ñu tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala ànd ko sellal du fi jógee sel yi ñuy wax ak piqûre yi ñuy wax ak masque yi ñuy wax ak yépp la ko war a jiitu mooy fóot suñu xol delloo suñu bopp ci yàlla subhanahu wa taala te xam ne sunu borom moo ñu ko teg te xam ne réew yi ëppi moyen ëpp sel ëppi masque ëpp ay hôpitaux ëpp ay docteur ëpp réew yooyu fara jàngoro yooyu gën a baree loolu la muy firndeel mooy ni sunu borom moo ñu ko teg ab jullit daa war am pas-pasu yàllaa ko teg kenn ku ne ci nit ñi bu mu ko jiñ kenn nag na kenn ku nekk jàpp ne yaa def ñaawte bu tax sunu borom wàcce ko ñëpp maase tuub dellu ci yàlla ndax sunu borom teggi loolu bu loolu amul nag nee na bu yàlla di wàcce mbugal da koy maasale ci mboolem xeetu yëpp ndax alquran waxoon nañu ni na ngeen ragal fitna ndax fitna kat bu ñëwee du yem ci ko taal képp wolof ni ay du yem ci bopp borom kon ku ci gis lu ñaaw mbokk di ko def doom di ko def jarbaat di ko def dëkkandoo di ko def nanga ko tere ngir yàlla ku ci gis lu rafet mbokk war koo jariñoo dëkkandoo war koo jariñoo xarit war koo jariñoo nanga ko digal ngir yàlla yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wasallam ni kii sangum ñi dee ci xare ñëpp mooy Hamza mi nga xam ne Abdul Muttalib moo ko jur radiyallahu anhu mu ni wa rajulun xaama ila imamin jairin fa amaruhu wa nahahu fa qatala nee na ki topp ci wala ki nga xam ne dana bokk ci sangu ñi dee ci xare mooy ki fekk kilifa goo xam ne ma nga ca kanam moo xam réew la jiite moo xam koñ la jiite moo xam association la jiite moo xam maire la moo xam kilifa gu mën a doon ci kilifa àddina mu ne ci ñaawteef nga dem fekki ko digal ko lu baax tere ko ñaawteef foofu muy def nee na bu la ca rayee yow di nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo sang ñi dee ci xare lan kon xam ngeen ne loolu farata la fi mu ne ndax yu baree bari ñu koy wax ci ñaawteef réew ak réew di ko imposer ñi dëkk ci réew yi jiite bopp yi di ko imposer xeet wi loolu yi ña ko war a wax ca lu baax tere leen lu ñaaw ñu ci bari xam ngeen ni digle wuñ leen tere wuñ leen lu leen neex rek lañ leen di wax moo xam xëy na njariñ buñ leen amal wala yërmande bu ñu sàkku ci ñoom foofu nag bu fi jamono eggee damay wax ni dellu fa sëñ Tuubaa nekkoon ak lam jàngale woon jot na sëñ Tuubaa kenn umpalewul ni moom dafa wan gannaaw mboolem buur ak i teraangaam liñ tuddee teraanga dafa wan gannaaw buuru àddina ak i nomination ak i ceebam ak i diglinam ak i enveloppe am ak i saako xaalisam ba wax ni ku bokk ak ñoom seen tedd nga fii ci àdduna amul benn sikk sàkk ñu ëllëg di nga bokk ak ñoom seen torox tànge yi léegi nag ñooy financé gàmm yi di financé màggal yi di financé conférence yi ba tax na lu bari ca lañ leen waroon a wax ci njubadi gi ñu nekkee ñëpp maase ko gis waxuñu leen ko yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wasallam ni bisal xawmu xawmun laa yamruuna bil xist wa bisal xawmu xawmun laa yamruuna bil maaruf wala yanhawna anil munkar nee na aw nit ñu bon ñi ngi nii xeet wu yées ñi ngi nii nga ni ko ñan la yaa rasulullah mu ni nit ñi nga xam ne duñu digle ci maandu am nga sañ-sañu digal buur bu jàdd ci maandu defuloo ko di wut koy faral ak koy protéger ak koy làq-làqal mu dellu wax ni nit ñu bon ñi ngi nii nit ñu yées ñi ngi nii ñu ne ko ñan nit la yow yonent bi yàlla bi
mu ni mooy ñi nga xam ne du ñu digle lu baax du ñu tere lu bon fu ñu seen lu baax ni suñu yoon nekku ci dañ cee maandu fu ñu seen lu bon ni suñu yoon nekku ci dañ cee maandu ba ñu laajee Abu Huzayfata ni ko an maytil aya ana kan mooy dund fekk deena bu yàgg ana kan moo dee fekk mi ngi dund ci àdduna daf ni alladi laa yunkirul munkar bi yadihi wala bi lisaani wala bi xalbi nee na ki dee fekk mi ngi dund wala kii dund fekk deena bu yàgg moom mooy ki nga xam ne du tere lu ñaaw ci loxoom fu mu fekk kuy def lu ñaaw wala ñuy def lu ñaaw mu am kàttan na dakk du ko def day seetaan rek nee na kii dund fekk deena amalut société benn njariñ mooy kii gis ñuy def lu ñaaw te waxu ko ci làmmiñam ba ñu dégg ko kon gis kuy def lu ñaaw nga signalé ko ña ko war a saafara ñu saafara ko loolu farata la mbokk yi waaye di protéger ab saay-saay wala ngay noppi ca la muy def la muy tekki ca yow mooy da nga caa ànd ak moom nee na kii dund fekk dee na wala ki dee fekk mi ngi dund mooy ki nga xam ne fu mu fekku ñaawteef xolam nangu ko du ci am wenn naqaru xol xam nga mbiru góor jigéen yi ñuy wax bi ñu laaj signature yi ñu bari ñu ngi naan imaam yi seen yoon nekku ci ustaas seen yoon nekku ci wala nangam waaye ñooña xam nga réer nañ li xew ndax ku gis lu ñaaw donte wóor nañ la boo ko waxee du saafarawu ndax réew àddina bi yi gën a bari ëpp doole nga xam ne ñooy rootal suñu réew yi néew doole yii ñoom légalisé nañ homosexuel daganal nañ ko te réew mu ko daganalut ñu notale ay point faible wala ñu jéem a takk sa biir kon réew moo xam ne population ba ak njiitam delluwuñ ca yàlla wéeru ci yàlla te xam ne yàllaay joxe yàllaay xañe danañu jéem a daganal jëf yu bon yooyu te loolu luy bekkooral aw xeet la lu leen di alag la ndax ña ko defoon di nit luut ya fa ñu mujjeeg seen jamono yàlla daf leen a alag dëpp suuf ca seen kaw wëlbati ko taw ay xeeri sawara yoo xam ni ma ngi ko jële ca sawaraam yi gën a métti sotti leen ko kon yërmande gum yërëm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo tax mu bàyyi yu mel nii di jàll ba nëgëni waaye jullit boo xam ne sa pas-pas leer na dañ nga ak réer ci diine boo ci amul benn kàtt ne sa xol moom du ko nangu moom wax na moom Bilaal ibn Saad nee na nit ki saa boo xam ne mi ngi def mooy yàlla goo xam ne ci boppam képp la ko yemale nee na moom képp moo cay loro nit ki buy nëbbuti tox yàmbaa naan sàngara nëbbuti njaalo defi ñaawteef la ko cay lor ci boppam képp lay yem ndax da koo nëbbu waaye nee nit ki saa boo xam nag feeñal na ñaawteefu ca société ba ca penc ma ca quartier ba ca koñ ba te quartier ba ak réew ma jéemuñu benn effort ngir saafara loolu nee na lor ja bu ñëwee day matale mboolem xeet yëpp ndax ña seetaan ak ña ko gis te jéemuñ ci benn effort ngir arrêté loolu bu lor ja ñëwee day matale ca seen kaw ñoom ñëpp mbokk yi nañu xam ni digle lu baax ak tere lu ñaaw mooy cosaanu diine ni ko Ibnul Jawzi waxee diine boo ci génnee digle lu baax ak tere lu bon dara du ci des ndax yàlla def ni mboolem yonent yi ma yónni woon te nga xam ne ñooy sangu nit ñi di kilifa nit ñi di seen njiit ñoom dama leen a yónni ngir ñuy digal nit ñi ak jaamu yàlla wéetal ko te di leen tere jaamu xërëm ñoom ñëpp wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ubudullaha wajtanibu taaxuut ñoom yonent yëpp seen mission moo nekkoon loolu kon diine bu ci digle lu baax ak tere lu bon dikkee desee du dañ dara waaye digal nit ki lu baax ak tere ko lu bon moo nekkoon soxla mboolem yonent yëpp ak ñi leen wuutu ñëpp xam ngeen ni Seyxul Xadim radiyallahu anhu ba fi mu ne boo liiree téeréem di nga fekk yow mi koy jàng moo xam ndaw nga moo xam mag nga dana la digal dana la tere te loola waxoon na ko ak suñuy baay daan leen digal daan leen tere wax nañu ne Serigne Touba fu mu musa jullee ba sëlmal sax bu dee waxtu bëccëg la dana fa wax mbooloo ma loo xam ne bu ñu àggee seeni añ duñ ko tala lekk bu dee waxtu guddi la dana fa wax mbooloo ma delloo leen ci yàlla delloo goo xam ne bu ñu àggee seeni reer duñ ko tala yàq ngir digle lu baax ak tere lu bon niñ ko sooboo woon te wéetal loolu Cheikh Mamadou Muntaxa ak ña ko fu wuut jiitu ñëpp musuñoo deñ di digle lu baax musuñoo deñ di tere lu ñaaw musuñoo deñ it di wax ngir yàlla musuñoo deñ di jëf ngir yàlla te loolu moom la ñu jàngal moom la ñu yare moom lañ sampe dëkk bii ku gis dëkk bii kuréel yi ñu fi taxawal yëpp nga xam ne seen liggéey mooy fexe ba kuy def lu ñaaw ñu arrêté la am na fi ci dëkk bi ñoo xam ne am nañ kàttanu fu ñu fekk kuy def lu baax moo xam ay musique ngay teg moo xam ay way ngay teg moo xam ay xawaare ngay teg ñun la na fi dakk léegi jàpp la kon jëfe nañ fond bu njëkk am na fi dëkk bi ñoo xam ne fu ñu fekk kuy def lu baax ñu wax ko ñu ko war a wax ñu jàpp la am na fi dëkk bi ñoo xam ni lu seen mbubb woyof kuy def lu bon ak koo mën a doon seen xol du ko nangu kon ñetti taxawaay yëpp l'islam jàngale Sëñ Tuubaa dund ko saxal na ko ci dëkkam bii loolu nag dañu war a góorgóorlu def effort
ba mu saaw ci mboolem réew mi saaw ci mboolem àdduna bi yëpp ba nga xam ne élection yii di ñëw maire yi di ñëw kenn ku rek gox ba nga dëkk nit ñi xamante nañu yaa dëkk ak moom boo xamee ni kii xalaat yu bon ak yéene yu bon képp la am ak saxal lu bon nga wan ko gannaaw bañ a ànd ak moom waaye bul topp saako ceebam yeeg diwlinam yeeg enveloppe am yeeg nangam élection présidentielle bu ñëwee ña nga xam ni xamante ni réew mi yëpp kenn ku nekk am nga fi démb xëyoo xëy ni cëpp rek xam nañ lu mu fi waxoon xam nañ gëm-gëm yu mu fi taxawaloon kenn ku nekk ku fi am gëm-gëm saxaw lu bon ñu wan la ginnaaw loolu bu ñu ko doon def rek bu yàggee rek changement dafay daal di am waaye nag mënuñu continuer bàyyi nii rek ñi nga xam ne ñoo am sañ-sañu dogal di dogal ci suñu kaw loo xam ni l'islam gërëmu ko te bu alkande ba ñëwee ñun ñoo ci gën a sonn corona bi xam nga ne bi mu wàccee ci réew mi ñi nga xam ne ñoo ci gën a woyof mbubb ñoo ci gën a sonn ndax bu leen dalee pour ñu am piqûre bu ñu laal sax jafe na comme ñi ne ci kaw ñooy ñaxtu naan ñun piqûre yi mënuñ cee jot am na ñoo xam ni benn piqûre bañ ko jëlee war a tollanti mënuñoo fexe ba gis fenn fu ñu tollantee taay kilifa lañuy ne ci réew mi kon yow borom bu mu woyof mi nga xam ne bu la dalee yow doo am fenn foo jëm te la ko sabab mooy ñaawteef fi ca gannaaw war nga fexe ba ñaawteef yooyu benn responsabilité bu ko ci am bul fal nit ku koy def bul nangu sa xol ci nit ku koy def bul bëgg nit ku koy def wan ko ginnaaw ci lépp loolu bu ko ñëpp maasee woon def rek bu yàgg àdduna bi day daal jot walaw laahu shaal jahlu batal ilmi mbokk yi su fekkonte ni dunu nit yàlla yi góorgóorlu yonent yi góorgóorlu ku mel ne Serigne Touba def effort yi mu def ngir fexe bay digle lu baax ak tere lu bon kon ñaawteef dana gën a siiw nag kon ñi ngi sant yàlla kon nag xam-xam dana sànku xam-xam li muy bari bari soo ci génnee digle lu baax ak tere lu bon xam-xam day daal di jeex tàkk nag ba ci Serigne Touba jàngale na ni képp koo xam ne am nga xam-xam bu mën a jariñe te jàngale woo ko bala ngaa dee daan na sa xam-xam boobu kon kay xam-xam xam le la sant kon kay xàmmee la sant fexe ba loo xam ci lu baax nga xamal ko nit fexe ba loo xàmmee ci lu mën a lor nit nga tere ko kon nañu gën a góorgóorlu baax a baax te xam ne Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké mii di suñu kilifa ca loola la sax suba ngoon guddeeg bëccëg waxtu wu nekk mi ngi digle lu baax mi ngi tere lu ñaaw te loola moom la donn ba ca yonent yi alayhi salaam kon rek waay bu kenn xeeb ki ne ci sawet di def aw ñaawteef boo ko mënta faj na nga ko wane te faj ga nga koy ak wane ga nga koy wane bu ca wut jërëjëfi nit wut ca ndigalu sunu borom rek ak jërëjëfi sunu borom te xam ne loolu rek am solo ndax damay wax ni mboolem nit ñi suñu maase woon na ko yonent bi waxee ca wasiyatu amma ba ni bu ñu bëggoon njariñ lu yàlla sàkkut pour yow doo ci jot nit lu mën a jariñ rek lay fekk yàlla programme pour yow mboolem nit ñi bu ñu maase woon bëgg laa lor ci lor joo xam ne yàlla programme ko pour yow lor ji du agsi ci yow ab jullit daa war am taxawaay boobu am gis-gis am gëm-gëm boobu kon mbokk yi ñi ngi taxawal foofu di ñaan la Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool dama ànd ak wér di ko ñaanal mboolem njabootu l'islam gi yëpp di ziara mboolem kilifa yi teew ci barab bi yëpp di ziar sëñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ni mooy kilifa ak jotaay bi di ziar sëñ Moudou Mbacké Mahmoudan mi ñu àndal sëñ Fadil ak mboolem njaboot gi ñu àndal yëpp di ziar dëkkandoo yeeg waa koñ bi yëpp di ko teg comme ni ñu ko baaxoo def ci loxo Serigne Bassirou Diouf rek mu jotal ñu ko kilifa yeeg mbokk yëpp rek xam naa di wax la ma daan wax rek moo ñu fàttaliku bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo sosoon liggéey bi te tey ñu jiitu ndax ñaan rek la ñu fi desee di fàttaliwaat liggéey bi wax ni tàmbali nañu ko daw na ay jéego waaye des na lu bari ndax tàmbali yomb na yomb waaye eggale lu jafe la Cheikh Mamadou Moustapha al Khalifatul Awwal daana wax ni ñëw ma ku tàmbali waaye ku eggale rek laa ñee ndax Iblis sax tàmbali woon na kon nañu góorgóorlu baax ba liggéey bi ñu waajalaat ko yeneen wàccaay woo xam ni buñ ci jubloo rek dana egg nañ ko bëgg donte néegu yàlla sax du egg comme suñu néegi bopp yi ñorul àgg tabaski gu jot nga fexe jëndub tëppi sensé ba nga amoon daaw jëndub sijaada sensé ba nga amoon daaw jëndi darab sensé nga amoon daaw jëndi rido sensé nangam comme sa néegu bopp nga aada woo waxtu wu nekk nga di ko yeesal rawat néegu yàlla waaye nañu fexe ba la nga xam ne moo tax ñu sumb ko moo ñu mu egg bañ tàmbali di fi julli dem ak a dikk di continuer liggéey boobu ñu daal di koy def kenn ku nekk nag def ca la maam te xam ne nit lu mu yar sunu borom ak ko jox te xam ne àdduna bi jeex na ba tàyyi ba tàkk ba noppi àdduna bii jërëtul di korkoral di xaare tey ak ëllëg ci liggéey bi yàlla kenn ku nekk la maam na ko ci génne def ko ci te yàlla tax bu ko def ngir ma ëpp lu ma def bu ko def ngir dama bëgg diw gis ma wala dama ci jublu nangam waaye nañ ko def te yàlla kon nañu loxo saaywaat songaat liggéey beneen song boo xam ne incha allah bu ñu wàccoog moom la tax ñu samp ko muy tàmbali di fi jullee ak di fi liggéeyal yàlla danañ ko mën a door kon loolu xam naa ñi ko jiite bu fekkee ay ndaje la bu fekkee ay waxtaan la bu fekkee ay taxawaay la ñoom daañ ko wax incha allah ñu seet nuñ ci taxawee rek wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا وأولنا يا ربنا وحسن الختام عند الممات وغدا يوم القيامة وصلي على النبي وسلم واقض بحاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم